mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yi 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi. fii si Thiès ngénte ki nga xamee ni mooy Ndeye Ndiaye bi nga xamee ni artiste comédienne bu ñu dootul présente la bokk na si ñi fi teew suñu jigéenu bopp bébé Eva nag xam ngeen ni influenceuse la artiste la comédienne la ku ñu dootul présente la aussi même ci réew mi tey ñu am mbégte dajeeg yow fii ci bésu ki nga xamee ni mooy Ndeye Ndiaye ak Alou bi ñi nga am mbégte déjà bu baax a baax ci occasion bi bébé Eva. waaw Thiongaan maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di wax ni Sénégal yàlla na ko yàlla def jàmm ñëw yàlla ci barke Seydina nga déplacé wu Dakar ñëw ba Thiès loolu day wane ne am na yëg-yëg mais aussi am na relation bu sincère ci sa diggante kii di Ndeye Ndiaye lan mooy sa diggante. waaw moom nag sœur la Ndeye Ndiaye sama sœur la sama xarit la nit ku baax la nit la koo xam ne dafa am sens ci man parce que man dama nekk xale ñëw fekk ko si donc mu di ci jàpp bu baax a baax Ndeye Ndiaye tàyyiwul ci man sonnul ci man su demee ba aar ni mu toll moom rek moo am cëru magale ci man que tey bu yàlla dogaloon tey ji may am borom kër moom magale la loolu moom moo ko liggéey moom moo liggéey cër boobu noonu ba am ko ci man ñu jox ko moom it mu jëlal ko boppam ndax avant tout li mu ko jëlalee boppam tey ba ñu jox ko mooy que Ndeye Ndiaye dina woote dina ma nemmeeku dina xool ci lu ma nekk su ma amee problème dama koy gis bu duggee Dakar ñëwul kër kenn sama kër lay ñëw su amee ay projet Dakar yoo xam ne tey ji mënul ñëw man mii lay yónnee Ndeye Ndiaye pour moom diw bi mu war a diwoo ci yaramam sax bébé Eva moo ko war a lijjanti kon loolu du ay cadre xaritoo wala dara mais mag la xarit la lépp la. sincérité boobu ak confidence boobu lan moo ko def c'est vrai que xëy na bokk ngeen milieu bi mais loolu kese doyul pour ngeen war a toll ko. moom la rek mooy li ma wax parce que man yàlla dogal na ni du ma faral di wax ni sax diw mooy sama idole parce que kenn laa mës a wax ni ci àddina moom mooy sama idole muy Ngone Mbaye même moom référence la royuwaay la aussi parce que nekk na ci aar kenn mësul dégg lu fi Ndeye Ndiaye def wala lu fi Ndeye Ndiaye wax kon c'est très normal ñuy jël suñu bët di ko teg ci ñoom te yàlla dogal na ni man bi may nekk ci aar boobu bébé Eva amagul tur bi amagul sama bët bi dama ko mës a teg parce que nag ku nekk nit ku baax wala bëgg ci aar bi dara di nga jël sa bët teg ko ci Ndeye Ndiaye donc moom ak Sumbulu ñoom la ma yàlla natt woon ma jël sama bët bi visé leen ko kon tey su àddina doxee ba man ak moom mësuñu bokk plateau mais mën naa ne tey boo nee Ndeye Ndiaye ne Sumbulu da nga naan bébé Eva parce que fexe naa ba dabe nag ci ay nit yu baax nit yu am valeur nit yoo xam ne kenn déggu leen ci dara kon lii nii yëpp su amee tey moom la moom moo liggéey loolu noonu waaw moom moo ñoddi ci man rakk rek ma ñoddi ci moom mag c'est ça. ndaanaan nga ci li nga ne moom tamit ndaanaan la mais bu ma la doon laaj ci côté vie professionnelle lan moo la gën a impressionné ci Ndeye Ndiaye ci aussi vraiment bi nga rôle yi nga xam ne léeg-léeg ñu ngi koy joué te muy impressionné sama lépp Ndeye Ndiaye série bu mu nekk sax dañ koy xaar loolu yàlla defal na leen ko moom ak Sumbulu série bu ñu nekk ci àddina dañ leen di xaar mais mention spéciale Ndeye Ndiaye moom fu mu nekk dañ koy xaar parce que dafay joxe nit la koo xam ne jàng na ko en même temps talent bi dafa nekk ci moom xam nga tey mooy li may wax nit mën na jàngale lu nekk mais talent kenn du ko jàngal kenn loolu may yàlla la waaw te moom suñu borom sédd na ko ci donc ñu koy ñaanal gudd fan ak wér mu toog ba bébé bi mook Alsaan di leen yóbbu màkk ci barke Seydina Mouhamed mais bu ñu amee nag ku ñuy gërëm dëggantaan Alsaan lay nekk waaw parce que moom yàqu ci dara parce que tey gis nañ fi lu nekk nit am na talent di jànkook moom am jëkkër jékki-jékki nga naan ay yow diw animu ñu ne la pourtant moo ngi fi fekk loolu noonu yëpp jëkkër ji moo ko liggéey waaw mais moom jëkkëram appuyé na ko jàppale na ko donc Alsaan pour moom sax chaque jour dafa war a rester ci ginnaaw Ndeye Ndiaye di génn te liggéey bi yëpp nag Alsaan la wax dëgg yàlla nit ku baax la ñun bokk nañ liggéey mu nekk nit ku baax nag Alsaan nit ku yéene nit barke alxuraan nit ku baax nit ku yéene nit ndax gis nga nit ki boo dul gërëm nit doo gërëm yàlla dafa am bi ñuy tourné kër sëñ bi may ñëw foofu noonu boobu maa ngi doog a ñëw mais figurant laa fa nekkoon Alsaan fexe na ba ma am fa place te boobaak léegi projet bu ñu teg ci loxo Alsaan dafay jàpp ne bébé Eva war na cee mën a bokk
waaw moom kon nañ ko ñaanal moom tamit gudd fan ak wér Alassane nit ku baax la. alors mu ngi naan li mu mujjee joué marqué Sénégalais mooy bette malgré toll na ci si diggante mais terewul joué na boo ko xamul ni dëgg doo mën a xam li mu nekk loolu la jàpp ni moo ko may facilitation. loolu artiste la waaw loolu artiste la loolu artiste moo ko mën gis nga tey mooy li may wax rek série yi amaana moo tax mënuñu xàmmee ndaanaan yu bari mais ndaanaan yaa ngi ci biir ndaanaan yi te yàlla dogal na ni ñun ñi dem jàngi ji ko buñ nee dër da ngay xam ne ñii nii am na ci lu ñu jaar te bu ñu tëddoon di nelaw sax boo ñu yeewee laaj ñu li ñu bëgg a laaj ñu tontu la li ñu la bëgg a tontu parce que moom la ñu jàng te diir bu yàgg dañ ci nekk te Ndeye Ndiaye nag tubaarikàlla macha allah réew mi fii marqué na fi empreinte wax dëgg yàlla boo ko séenee da ngay xam ne kee Ndeye Ndiaye la waaye bu nee der nga daw waaw. lamb daj moo ngi nii toog moom sama xarit la cas sama xarit la à part Ndeye Ndiaye fii Thiès cas ak Baye Ngaye ndax Baye tamit wax dëgg yàlla bu duggee Dakar ñëwul kër kenn sama kër lay nekk kii moom mention spéciale kii man ak moom leneen la waaw moom sama xarit la cas sama xarit la sama nit la mën na ma woo mën na ma conseiller mën na ma digal lu baax barke alxuraan te du bëgg ma juum cas moom mention spéciale fii Thiès waaw ñett ñii nag laa xam ne moom samay nit lañ fi donte ñi ci des ñëpp sekk naa ak ñoom jàmm ndax ay nit yu baax lañ waaw ay nit yu baax ñoo nekk Thiès. ci sa carrière d'artiste émission la da nga jël pause léegi daal bébé Eva influenceuse la Sénégalais yëpp di gën di gis loolu choix la wala lu occasion la aussi booy wax. lëlu la di liggéey rek en tout cas même bu ñu tëddoon di nelaw mooy li ma la wax buñ nee bërët def li ngeen soxla ñoo ngi lëlu di liggéey ubbil nañ porte yi ñëpp tamit. ndax yaakaar naa ni koor ak léegi yàggul te ku ne gis na gàlle no stress donc kon bébé Eva moom mi ngi fi mu nekkoon ba tey man sama d'origine théâtre la TikTok bi dañ koy mottalikoo rek mooy li may wax tey am na ci xale yoo xam ne bu ñu tëjoon TikTok bi amatuñu leen lu ñuy def man bu ñu tëjoon TikTok bi damay dellu sama kër mooy art théâtre loolu mooy sama kër donc maa ngi fa ba tey. non nga toog joué wu aussi bëgg la Sénégalais yi détecté qualité de jeu bi nekk ci yow nga mën a toog 7 mois 8 mois joué wu aussi. mënul ñàkk parce que loo xam la loo miin la te man ba ma juddoo ba tey aar laa xam ndax boobu ba tey maa ngi ci nekk kon man moom laa xam mais nag benn instant mën nañu bañ a manqué parce que tamit mooy li ma wax dama toll ci moment wu fayee donc maa ngi gis projet yi mi ngi egg mais amaana nañ ko bëggee ak man na ma ko bëggee moo mënul nekk waaxuma sama bopp. Ces derniers temps dañuy gis benn Eva bébé Eva bu am courage vraiment buy supporter lu bari vraiment joie de vivre bi nga xam ne aussi récemment gis nañ nga koy wane à travers bien sûr que ces publications lan nga si bëgg a jaar. waaw mais àddina lépp muñ la bi ma xamee ni benn nit lay rey fukki nit suul la dama fexee jël sama àddina suukar ko donc noonu laa mës a dundee sax waaw man noonu laa mës a dundee dama mës a bëgg jàmm dama mës a nekk nit boo xam ne wax dëgg yàlla lu ma neex ak lu ma naqari nit du ko xam amaana nag mooy li ma wax rek internet moo xaw a doy waar mooy tax sax peut-être ñenn ñi xam ci yow lu ñu war a xam ci yow wala ñenn ñi di wax ci yow lu ñu xamul ci yow mais man loolu laa mës a dund man fépp fu ma nekk na nit ñi di kaf di foo di reetaan loolu laa xam waaw. mais du Eva lu jiitu ngay dugg si théâtre da nga weexoon donc wala da nga dem ba siiw door a nekk nit ku weex. non man nag kaay ma wax la lii daa yàgg ak man nag. coow daa yàgg ak man musuma wàcc te kaay ma wax la ñaari ba ma juddoo ba tey coow topp na ma am na ci sama benn série bi ma ko doon ma ne làmmiñ ak bët bu mënoon ci man dara bu ma juddoo laay delluwaat loolu noonu lu ma gëm la de dem naa fi ba Gàmbi coow loo xam ne fekkew ma ko ba mu amalante demalante pëli sama tur moo jiitu ca pelante bi te nekkuma Sénégal xanaa loolu lay wax bunku cuub naa ko ba sonn nag mënuma ci dara mais dafa mel ni yéex nga comprendre loolu de bébé xam naa ko bu yàgg des fois da ciy baax nga génn leeral pour ñu xamul mooy li may wax man ku ma sori mën nga maa bañ a comprendre waaye ku ma jege bëgg ma nit ku baax laa. ban satisfaction nga am gàmmu gi ñu ngi jubóo dox na sa diggante ak sa xarit man ngay sa ko Sénégal yu bari aussi vraiment bég si sama xarit nga sañ naa la laaj ba nekk aussi. àddina amut solo. bàyyi nga lépp mu sa àddina amut solo. réeroo la woon rek. àddina amut solo. yaakamti woon nga ko wala après ban satisfaction nga ci am. dama ni lépp gën rayante àddina amul solo man bébé Eva jomb naa di wax lu ñaaw wala ma di ko def sama nawle
kon mën nañ xaaraat live yeeg yooyu dem boutique baag yooyu vraiment am na Mame Ndiaye. non loolu nag dama ne woon sax duma ci wax parce que wax nañ ci loolu noonu ba pare jàll na kon am na loo xam ne duñ ci waxaat mais gis nga fi mu ne nii ku ci nekk rek da ngay wut loo yóbbul sa njaboot ku ci nekk da ngay wut tamit loo xam ne moom ngay liggéey pour yóbbu ko seen kër jàmm dellu si na am na ndax àddina amul solo waaye mais ku ci nekk nag fi mu ne nii da ngay rayante loo yóbbul sa njaboot waaw. d'accord présentement bu amoon message boo xam ne bëgg nga ko jàllale vraiment ci jigéen ñi nga xam ne ni xëy na ñu ngi entreprendre wala bëgg nañu mel ni Bébé Eva souvent aussi ngay dund ay harcèlement Sénégal yu bari aussi du compétir ak yow ci yi nga doon dund tey nga surmonté ko ba teg si biir gëm sa bopp nañ gëm seen bopp ñu am fit fii réew la boo xam ne dafa naqaree dundee neex a deewee dégg nga ma réew la boo xam ne dafa naqaree dundee neex a deewee takkal sa fit jàmm yombul nag yombul de ku la wax ne yomb na waxul dëgg parce que des fois du doon yow tul nga wax ji mais sa njaboot ñi la jege ñi la bëgg te bëgg nit dafa metti soo jooyee ñu jooy boo reetaanee ñu reetaan dafa metti des fois sa biir famille xamuñu sa biir famille nu mu demee xamuñu ba xam sa yaay juboo naag ay sëram xamuñu des fois nga am ci koo xam ne doomu jàmbur yaa ngi koy ërtal di ko wax ju naqari di ko wax ju métti tey ba ci biir famille sax da ngay dégg ku naan ko ñaw di ko jëwee après moom da koy dégg du am lu mu ci wax donc nañuy sóoraale des fois nañuy sóoraale famille yi nañuy sóoraale doomu jàmbur yi nañuy sóoraale wax ju ñaaw dafa ñaaw nit loo yenu ba àttanoo ko bul ko teg doomu jàmbur nit lépp loo yenu rek ba àttanoo ko bul ko teg doomu jàmbur donc loolu rek laa am ci lu may wax des fois dañuy sóoraale loolu mais fii fit dëgg moo la ciy génnee doon jàmbaar dëggantaan Njaay moo la ciy génnee nañ takk fit yi ñu doon jàmbaar loolu laa am ci lu may wax. Oustaz Modou Fall ak Aïssatou Diop Fall nee na actualité boobu loo ci xalaat. kan la. Aïssatou Diop Fall ak Oustaz Modou Fall coow li dox seen diggante El Hadj Kébé Sénégal Buzz nee na loo ci xalaat. luñ jotee. El Hadj luñ jotee. ay waay loolu nag duma ci mën a xóot xam nga seetaanu ma ko boobu ba tey maa ngi doon wàcc. ah mbokk mi jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan ak Royal King Honey da koy saafara daar bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy moo xam da ngaa foowee sa bopp wala sax mu dab la stress tax lal bi doo ca yàgg jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar da ngay yàgg muy gën a neex bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance nee naa la jël ko rek daal di dellu ci say 18 ans dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax amul benn effet secondaire jokkool ak ñoom ci numéro yi 78 922 00 00 foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu wan la nan la ak naka la kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru Royal King Honey mooy buuru garab yi